jërë ngeen jëf mbokku inter Dakar People yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People comme ni ñu koy defee rek à chaque fois spécial lab di leen toppal xale yi waaye di leen toppal li nga xam mooy espoir yi tey nag ñëw fi nga xamante ne mooy jàmm gën c'est si déranger bu jàmm gën di xale di ndaw bi mu jógee ci combat yàggul bëri na am ndam muy première sortie am mu nekk loo xamante ni macha allah tey nag ñu dalal ko dañ waxtaan moom ci naka la préparé combat bi passé moo Siteu bu Soldar naka la waajee naka la ñëw fi nga xamante ne mooy arène nationale ba yàlla may ko mu ñu bisuwaat fi nga xamante ne mooy këram Sam laa ci àndal moo ne ci mi caméra waaye Aïssa laa ci àndal moo nekk ci wet gi moom it Aya moom ngeen ki àndal moo ne ci micro bi di rek nag ci Laurent Ndiago la Liss Ndiago dama koy nuyu moom déranger jox ko mu nuyu après ñu wéyal waxtaan bi déranger maa ngi lay nuyu. waaw maa lay fay ginnaaw ñu sant yàlla julli si yeneen sant suñu ñaari waajur sant waa jaamu gën bu baax di sant waa Mbacke di sant sama papa di ñaanal sama yaay tamit yaa dañ fekk sama njëriñ di sant sama rakk bu baax di leen nuyu di nuyu àdduna bi yëpp nuyu suñu waa écurie jàmm gën si Kambaaw maa leen di béggee bu baax. macha allah noonu la nuyoo moom déranger ay déranger nga jëmoon ci sortie bu am solo yow ak Siteu bu mbaaw bu fan la Soldar Siteu bu Soldar yàggul dara naka nga waajoo li nga xamante ne mooy combat parce que mooy sa première sortie. waaw mooy sama première sortie combat bi Touba la mu fekkoon sax tomanteeg ñu màggal ba pare nii rek après Laurent woo ma dama am nga combat ma ne ko waa baax na ñu pare ko nag pare bu baax waaw liggéey si liggéey bu baax ñu dem yàlla may ñu ndam. ñaata séance nga doon def ci combat bi comme sa première journée. boobu maanaam fekkoon na sax may entraîné waaw fekkoon na may entraîné bu baax mais période màggal gi damaa demoon Touba ko waa après bi ma ko sa waay waxee nag laa ñëw waaw mais 2 séances rek laa doon def 2 séances rek laa doon def. nga nekkoon ci écurie bi di entraîné toog lu yàgg bëree woo nga jékki-jékki ñu wax la sa combat naka nga doon def ak entraînement yi ànd ak ñoom Laurent tout le temps que des fois ngay dem ci salle di entraîné salle yi ngoon ba ngoon nga daan dem wala après da nga daan xëy boo xëyee dem li nga xamante ni mooy din yi après ñëwaat delluwaat ci salle yi. combat bi sax man damaa bettoon Touba laa nekk waaw damaa bettoon mais bi ma ñëwee moom dama doon def suba gi saal ngoon gi ma dem diin ya combat bi gënee jub si nag ma wàññi saal bi def matinal. baa ngi jël adversaire bi xam nga. non jour lamb laa koy doog gis waaw ndax xam nga rek fii am fi combat dafa xaw a jafe non mais man Laurent wooyee envoyé ma photo sama mag la ko envoyé sama mag bu jigéen ne ma kii ngan ne na de ma ne ko damaa yàgg feete wu mu combat baal ma jël lu ma am rek baax na ma dikk yàlla suturaal ma may ma si ndam kooku moom ak foofu. bi nga gisee photo bi mu ngan ne volume nii yokk après bi nga toogee ba xool photo bi nii nga xool photo bi nii après lan nga yëg. non loolu moom maam kii yu ma ko waa dérangé wu ma waaw ndax dama doon dem si àll bi di bëre ñoom mbapat yoo xam ne ñoom gisuma leen loolu moom dérangé wu ma waaw. nga takkee ngeen fii. fii laay takkee ngeen fii laay génnee fii laay defee lépp waaw fii laay defee lépp fii laay fanaan fii laay takkee ngeen fii laay defee lépp Mbacke événement moom fay yóbbu rek ay tabaski màggal yooyu xam ne am fa ay nit ak sa yaay ak yooyu noonu moo tax. mais fi nga préparé ko. fii laa préparé lépp ba keroog may doon roi des arènes fii laay pare. ñu ne ci jouru làmb ji nga pare génn fii jàmm gën jubali fi nga xamante ne mooy arène nationale bi nga eggee ci biir làmb. waaw keroog bi may génn fii moom wax dëgg yàlla mbooloo bëri na waaw damaa jooy sax man dama am lu mu bett quoi. non dama am lu mu bett quoi. booy ñëpp gars yi yëpp ma ànd gunge ma ànd ak man yóbbu ma ba esa ak Sëñ Fall supporté ma jàppale ma sama adversaire jour boobu laa koy gis te ki mu àndaloon ñoo bokkoon écurie fële Mbacke. wala làmb dafa salte. loolu bi ma gisee damaa gën a yokk doole. sama jom daa gën a yokk rek. loolu la demee loolu du dara loolu da lay gën a yokk jom rek waaw. ayca macha allah am na solo ñu dalal ko moom ki nga xamante ne mooy déranger di xale di ndaw bokk ci li nga xam mooy espoiru làmb ndax ku ne Laurent Ndiago ne déranger waaye ku ne Liss Ndiago ne déranger mu nekk nag ngembule nekk ci biir kër gi comme ni mu ko waxee rek ci kër gi Laurent di pare waaye kër gi Liss di pare fa la pare takkee ngembal jubali fi nga xamante ne mooy arène nationale muy bëre première sortie après bi nga demee gis sa adversaire arbitre woo leen ngeen war a bëri arbitre. waaw li nga dama jël sama temps rek mel na ko musul bëre. waaw dem nañ sax mi-temps ñëw après si la ma Liss wax ne ma jàpp si tànk bi daan ko. combat bi yàgg ba ngeen mi-temps non xam nga premier combat arène la man moom maam nekkul sama premier combat quoi mais premier combat la fii maa jël sama temps rek mel na lu cuune la ma yaa mu gën a dof lu si kawam ba yàlla may ma ndam.
mais bëgg naa nag gars yi jël ma quoi dafa yàgg boobaak léegi mat na at. muy sa première sortie ngeen arbitre sifflé combat bi ngeen bëri dem ñëwaat nga ñëwaat arbitre sifflé waat ngeen bëri am ndam bi ko daanee après lan ngay. non sama xol dafa sedd ndax bëri woon na ñoo xamante ne si maanaam bi may génn di bëri ji dana woon duñ maanaam da am ndam quoi waaw ndax combat bi diggante bi daa jege woon fépp la da ngay bëre sa mag boo bokkal ndey ak baay sax di la jaay lamb setul wóoluwuma nit laa la wax moo la wax loolu wóoluwuma nit ba ma lamb baaxul lamb set dafa setul daal dafa garaaw li si nekk moo bari moo tax mbër dafa metti li ngay yëg yow rek laa koy xam des fois mbër ngay dem lamb sax yëg loo xam doo ko bëgg a wax sax ñi nga àndal billaay mais da ngay am jom am fulla rek ne xaaral ma dem bëgguma ñi ma nekkal xam ne dara jot na wala dara mais lamb dafa garaaw. mystique côté mystique jàpp nañu ci mystique non man doon nañ ma jàpp nag mais jamono ji may bëre Mbàkke la waaw mais man lamb du ma bàyyi dara waaw du ma bàyyi dara nag keroog lamb jooju noonu am na leneen lu ma jàngalaat ndax kooku moom mu gënoon a pare foofu yàlla moo ma suturaal mais kooku moom mu gënoon a pare foofu. ngeen bëri arbitre àtte ngeen dem ñëwaat yaa ngi wax que ne Liss mu ngi la woo. jël naa coup sax. non jël naa coup yu métti mais loolu méttiwul loolu garaawul affaire de góor la rek bu ñu daje woon si mbedd nii du ma dóor du ma saaga moo tax ma xam ne loolu moom affaire de jàmbaar jël naa coup yu métti toog naa fi une semaine soo rek laay lekk soo ak caagi te benn côté laa koy lekkee billaay. bëñ la tuuti mu wadd kay Lara moo ne wutal ndox bu sedd di ko def mais su ma si dee def ndox bu sedd bi day gën a métti te mais nag loolu moo koy wéral lamb daa garaaw de. ngay encaissé waaw damaa bëggoon a daan moo tax ndax côté bi mu toogee taxawee woon pied bi mu teg foog ma encaissé ko mën ko jël looloo tax ma encaissé ko mën ko jàpp. moo tax des fois nga dégg ñu ne mbër lu mu la may rek sant ko. noonu la demee ndax moom daa teg 3 défaites quoi moom niil sax moo koy gënal moom daa ñëwoon waaw kay moom daa ñëwoon pour samp ni te man ndam laa doon wut si. nga ñëw am ndam ci kaw. waaw sant yàlla bu baax te boobaak léegi mënu ma fex ba am combat. gars yi nañ ma jël ay cikili. non ay maa ngi lekk ay yàpp yu baax ngaan fii lan yàpp dibi bu baax. daa di lekk bu baax. xam nga la mooy wax ji. promoteurs yi ci Sénégal ñu am doole ñu mel ni alburax ak ñeneen ak yeneen. xaj bi waaw ñu jël booy bi mbër la mbër kaamil la est-ce que comprendre nga ñi Liss nekkee mbër kaamil Laurent nekkee ko mbër kaamil bii kaani tëmbal la est-ce que xam nga li ma lay wax kaani tuccu tuccal xam nga kaani tuccu tuccal guana bi gars yi da leen a mosal mais am na lu des lu bëri mais promoteurs yi mais lan la ñuy kii booy bi dafa war a bëree ayagarta o salio njum donde ay masina tora nani ko ay déranger na ne dof la de ñun fii lépp fi am jàmm gën yaatu fii jàmm gën yaatu am na lépp mi ngi fii ñu ragaluñ loolu te dawuñ loolu mais promoteurs yi nañu wax ci déranger mii dafa jot quoi waaw. ba tey après promoteur yi ñu ngi lay contacter. waaw ñu ngi may contacter mais à chaque fois bu ma demee arène nationale ba photo ba am confiance parce que mu yàqu ko waa man kay dama ne sa waay sax man dootuma entraîné man ay musique yooyu dama see nekk. Yow boo wutee musique ñu gën la daw looy wax damaa sonn de. xam naa looloo tax nanguñ maa jël. man de sa waay damaa sonn damay dem photo ba sonn 1000 photo am naa ko laala fi mu toll nii. màggal léegi après màggal la woon te léegi màggal ñëw. billaay wallaay taala ñi ma bëri loolu ñëpp bëri waat nañ. bak Sëñ Fall damaa sonn naa mine baro ji de damaa sonn de danaa mine baro ji wala ma xool fu mu jaar cikili ay plateau booy dañ may tegg di jël ay papa baar yaa gën a xam ne yow lu nooy ngay wër alliance Baldé gars dañ may teggi da lañ may teggee
Alliance Baldé mu amul combat actuellement. nañ ñëw ñu bëre nag te naa la wax leen de yow Alliance Baldé làmb du naxante demal nga entraîné ji sa nel bu rëy bi. teg na 3 défaites. bu ñëwee fii nag ci lay 4e. maa ko gën a xonet gën nga xiif victoire. bi damay dem stade sax di proféquer ay xeex man dong damay dem Laurent naam yow dong yaay dem man ko baal ma dem man dong. bëgg rek combat wax naa nañ ma jël gaan dama war a bëre de. dañ ma war a jël de. Cigeli man ak moom fekkante nañ stade combat booy job bi mu nekk si kaw te fa mu nekkoon moom ma sori quoi man suuf laa nekkoon mu nekk si kaw moo ko sa waay ñëwal ñu bëre muy wëri di wàcc stade bi dem ñibbi gars yi dañ maa war a jël te bàyyi yoon yu nooy làmb du naxante nañ ma jël ñu bëre doomu Bawol laa doomu jàmm gën laa maa jóge fu sori ñëw de dama paas ñëw romb ay dëkk yu bëri billaahi su may bëre ay dëkk may topp damay bëre Jurbel ay grand combat billaahi Assane Ndiaye rek bëgg na sama combat Mbàkke mais xam nga rek fii mooy gëbla bi quoi yaa ma gën a xam daa suñ sama benn rak zo lu nelaw guddi mook dam 4 heures du matin fajar la ñuy nelaw xam nga amoo benn ñaan ngir yàlla nga dimbale ma si ma ndax ñuy nelaw waaye ñoom dañoo mënut nelaw te ñun dañuy entraîné bëgg a nelaw ñuy nekk si néeg kuru mel na jinax mais xaj bi sonal nañu xaj bi xajul Laurent la de wax dëgg yàlla nii lañ dëkkee de dañuy añ sax mu koy këpp xaj bi sonal nañu torop xaj bi yàq na sama émission. xaj bi dañuy sonal de xaj bi kay yàqal nañu yow xaj yàqal nga ñu suñu émission waayow xaj bi yàqal nga ñu suñu émission waayow kii yàq nañu waayow mais gars yi nañ ma jël plateau amul combat waaw Cigili amul combat Papa Bari am na daa bëgg lu yomb moo tax mu dem jël lu nooy daa bëgg lu yomb moo tax mu dem jëli yaa may dégg Bada 2 ay fils de Lille ñoom ñëpp damay bëre man xoolal boo bëggee dégg de ñoom ñëpp waxalaa numéro 2 bi daan bërki démb saa daaru booy boobu laa gën a xiif nag booy boobu laa gën a kooko ma gën a xonet loo nag bërki démb damaa yóbbu am mbër sama benn grand frère tey lan ajuma te mu loon sodi bërki démb ñu daan ko bi may ñibbi xaw ma fu ma jaar yow Pokola 2 yow laay waxal yow laa gën a xiif yow bu ma la jàppee naa la def lu metti billaahi dama koy dóor mu daanu damaa xonet de dama doon nelaw may mbër rek laa doon gént xam naa gént yee tax mënumaa bëre mais da ngay wàññi kuy na est-ce que non man mënumaa dóor sax billaahi wallaahi mënumaa xeex barke Sëñ Fallu Mbàkke damay góorgóorlu nii rek ñoom ñëpp laay bëreel amul ku ma si bàyyi ay fils de Léo ay kiriku ñoom ñëpp aw ma fi xarit aw ma fi mbokk sama yoon nekkul si beneen mbër xaritoo ma fekk kenn ñaari njaagoy rek sama yoon nekkul si kenn ak suñu waa écurie voilà ñëpp laay bëreel nag sauf suñu waa écurie waaw waa jaamu gën laa dëkk waa jaamu gën dinañ xam ne waxuma ak ñoom yéen nelaw leen rek yéen. Aline Gueye mooy sama ménageur Aline Gueye man damaa bëgg a waxaale ak moom quoi Aline Gueye man damaa jóge fu sori ñëw damaa bëgg a teral sama yaay boo demee Mbacke sama yaay mi ngi jaay ay jën ci buntu kër gi ay carotte ak yooyu noonu yaa may dégg damaa bëgg a teral sama yaay comme ñëpp Aline Gueye damaa bëgg nga jàppale ma mun sama licence damaa jóge fu sori ñëw jox la ko nekk fii nga yor Laurent ak Liss jàppale ma damaa bëgg a bëre de voilà. ayca macha allah am na solo xale la waaye ci révélation yi la bokk ndaw la waaye nag mi ngi entraîné moom déranger di jàmbaar di takkee ngemb fi nga xamante ne mooy fi xale di takkee ngemb muy fi Siteu fi Laurent di takkee waaye fi Liss di takkee muy jàmbaar ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom déranger. lancé na benn dañoo am ñaari combat Liss ak Laurent waaw benn waru ñoo perte benn. mais Liss que dañu gis signature contrat bi mu këppee kiiwu Ada Fass ñu naan tay ko Liss tànk yi moo baaxul quoi mooy loolu day dox di falax rek tay ko waaw moo xam je m'en fous de Ada je m'en fous de Ada mais est-ce que këppul tamit ah tay ko yàlla xam na ne tay ko soxna si ki sama nijaay la yaa ngi si jàmm bu baax sant alhamdulilah man de instant bi Laurent am na combat Liss am na combat mais dañoo jóge ci combat ñëwaat ci combat ñaari combat lañ tegle di ñaan yàlla may ñu si ndam di leen xamal ne nag suñu rakk yi entraîné nañ def li ñu war a def yëpp di xaar bis ba booy bee moom bu ko Laurent jàppee day xam ne làmb am na doole loolu Liss moom waxatuma ko waaw ndax Laurent keroog am na lu mu leen wax ne leen man supporter lu Liss laa waaye xër rek ko yóbbee loolu
te ni nga koy gisee nii yàlla na yàlla def jàmm yoonu làmb mu ngi ci kanamam Seck ndaanaan mi jël Laurent na xam ne jël na ndaanaan amaana nag Tafa Gueye tarmaxa daan na ko ñu naan booy bi lu mu bëree noonu mais loolu tojtat la woon maanaam làmb boo ci waree sori rek il faut nga am defet bu la ratifié waaye Laurent mi ma gisaat ci jamono ji du Tafa Gueye du booy boobu lay préparé Seck ndaanaan bëta ma ngi feneen comme ni si te jëlee roi des arènes Laurent liis mu ngi ñëw jël ko te bu ko jëlee ba téye kuréel bi da koy dénk Laurent ñun jaama gën amuñ lu dul làmb billaahi wallaahi te naa la xamal loo te bëriwul liis keroog li ngeen di wax naan dafa kàjji leket beeg loolu yëpp loolu c'est passé loolu c'est passé am na su may wax da ngeen di foog ne dafa bëgg a jël Ada Fass déedéet amaana tayu ko loolu weesu na mais ñun ak Ada Fass combat bis bu ñu daanee sos dinañ taxaw mais Laurent moom ni nga koy gisee nii maa ngi jégalu de état bi mu am nii du état pomme de terre du état soble état góor dëgg la Seck ndaanaan na xam ne am na combat Laurent daa mer barkaat dem dañoo toog si néeg muy jooy ma ne ko Laurent looy jooy mu ne damaa jóge ci defet war a jëlaat combat nan laa leen war a fayee bor ba ma ne ko sama xol seddati na ci yow ndax boo daanee di nga toog buñ la daanee di nga toog ay weer doo lekk doo naan mu jaral ko muy rey boppam kon xam ngeen ne am nañ combat Seck ndaanaan na perek ay mboqam rek ñun combat liis bi waxuñu ko de liis nice mais Laurent mii la ñuy wax le 6 dinañ ko bunge ba mu xam ne bunge nañ ko bunge liis bunge Laurent cey yàlla bu boobaa le 6 lu stade di riir lu ne jàppal ne gone jaama gën la laa ilaha illallah di ñaanal sama champion bi tamit bëgg naa yàlla joxaat ko combat déranger ndax ndeysaan dafa jóge ba Touba Mbacké ñëw bëgg suñu raq yi muy liis muy Laurent nekk ci gaaleb du dund ak ñoom dëgg waaye boo xoolee da nga naan Laurent mi ak déranger ñoo bokk ndey ak baay ndax gore kër gii déggoo li ma la wax dañoo jël néeg spécial defar ko pour lan ku guddee ñëw tëdd xaaj dafa yàgg nag ci kër gi yàgg na ñoo fat ndaanaan ay jàmbaar lañu musuñoo xaj nit Laurent day war a lekk sax nga ne ko Laurent rekkal mu ne est-ce que gars yi reer nañ liis war a lekk nga ne ko lekkal mu ne est-ce que gars yi reer nañ kon ñii lu ma leen di ñaanal mooy yàlla dénk leen lu bëri roi des arènes nag laa bëgg mu ñëw fii ñaari combat yi ñu tegle bëgguma dara loolu ñu étage gàlle bi incha allah ci kàttanu yàlla day ñëw de gis nga Laurent xoolal Laurent caméra jëlal ma Laurent ñëwal nii non day làq non ñun ñoo ko wax loolu nag xamal tax ñu wax ko loolu non dañoo bëgg mu nëbbatu ba ci kanam mais dina génn de jo champion bi ci wet gi boogaa Laurent moo tax mu bàyyi làmb ndax dañu ko boogaa tax bëri mu ne ma Laurent bu nekkee mbër nu may doonee mbër Laurent mooy suñu mbër mooy suñu yaakaar mooy raq liis jaama gën jóg nañ de boobu ba léegi déggoo nee naa la bi combat bee jàllee ba léegi ñu ngi fanaan te bañu ñu fanaan ba jouru Tabaski après Tabaski ba Laurent daan liis daan ñuy fanaan naat di enchaîner xaar yeneen combat yàlla baax na billaay walaay taala jërëjëf. déranger kontaan naa. waa bëgg naa la baax di sant ñii nag gars yi yëpp. mais xaj bi mais xaj bi mais Laurent doo tee sa xaj bi yow kii suñ garant la ko waa ñëwar kii suñ garant la kii bu ñu amee combat da siy jàpp de mais bëggul feeñ de Laurent dañuy sonal ko waa xajam bi naa ko piquer kii suñ garant la njawar la tudd bu ñu amee combat dañ ci sonn ko waa wut ay góoñ gars yu bëri mais moom bëggul di feeñ yooyu noonu quoi maa ngi sant ñëpp nag sant waa Mbacke di wax gars yi nañ ma jël nag. Aziz Ndiaye li mu wax que day teg benn roi combat Balla Gaye Tapha Tine ku daan. ñun jàmm gën dañ ñoo soxoree quoi ñun dañ ñoo soxoree Assane Ndiaye la ko nu mu tudd Aziz Ndiaye moom loolu moom pour lan muy def loolu moom soxor na de. roi bi daal ñun ñoo koy bëre combat royal bi ñoo koy bëre Siteu da koy jël jox ko liis jël ko jox ko Laurent jël ko jox ma ko Aziz Ndiaye boo bëggee beneen roi nga dem fële Ziguinchor wala nga xool foo jaar waaw wala nga dem Ponti nga teg foofu sa combat royal nga xool ku koy bëre Balla Gaye nga bëgg a indiwaat si lamb licence 10 000 la def ñu defar 10 000 ñun ñëpp a yamale leen ñëpp da ngeen bàyyi seen yii ngeen di def waaye ku ngeen ëpp doole rek wan ko pour lan bu ñu ëpp doole rek wan ko laa la wax ba pare tamit xoolal man damaa sonn nag de sonn naa de dinaa mina baro ji wala mu xool fu ma jaar damaa war a bëre maa ngi entraîné rek semaine yi su ma amul combat dootuma entraîné de damay miné baro ji gars ay tappet lañ ci ay cikili ñoom ñëpp ay tappet lañ alliance Baldé ay ñami man bàyyiwuma fi nit booy bi daan booy kii nii
saa daaru boo laa gën a xiif nag Pokola numéro 2 kooku laa gën a xiif nag rey ko rek laa bëgg fi mu toll nii yóbbu mbër ñu koy daan laa gën a bañ man fan yëpp lekkuma maa ngi sant ñëpp nag di sant waa Mbacke bu baax di ñaan di wax nag Seex Ndaanaan bu la jàppee dañ la dóor ba nga wàccu état da nga dem fële na nga sangu nag Mauritanie la ne noppere yaa ma koy wax may la noog baal noonu si biir yow nag Zos xam lan laa bëgg nga ñëw teel a yóbbalu sinon booy bi dina ko dagg yaay naan ay dagg ak yooyu booy bi dina ko dagg sant ñëpp di sant waa koñ bi yëpp di leen sant yéen ay borom baax ngeen quoi ndax yéen a ngi jàppale mbëri ndaw yi yéen a ngi jàppale mbëri ndaw yi di dem si ñoom bu leen neexoon ngeen fayek wala dara mais sant nañ leen bu baax kii suñ grand la kii mooy Njawar Njawaroo yaa ngi dégg woykat bi naan Njawar sama waa ji Njawaroo mooy kii suñu waay la fii la dëkk jàmm gën bii bu ñu amee combat da siy jàpp barki alxuraan te bëggul feeñ fan lay toog di yónnee luñ bëgg bu ñu nekkaa kar dañ koy indil man bi ma xamante moom yàggul de fii laa nga xamee booy ñoo tax mu xam ko suñu waay la dégg ko micro waaw kay. waaw bilaay ñoo la gën a kontaan waaw di rafetlu si teewaay bi fii waaw di wax onze billah bisimilah na wala yàlla di rafetlu seen teewaay fii si Diamaguène waaw ndax ñun am ñu lu dul Diamaguène ay ndaw Diamaguène lañ fi lañ juddoo fi lañ yaroo bilaay kii tey ñoo na fi quoi mais nañ ko téye comme ñun ñoo bokk lépp quoi ñoo ànd si lépp bilaay di ko ñaanal yàlla moom combat ci fan yu néew waaw incha allah gars yi jël avance am quoi ñu ngi préparé daal suñuy làmb am nañ combat ñu nag Zos le 30 juin ak le 6 ñu nag kii nu mu tudd sax. juillet le 6 juillet 6 juillet ñu nag Seex Ndaanaan waaw di ko wax mun na waaj ay mboqam rek ñoo gën a soxla foofu billahi wallahi taala le 6 juillet moo xam ne moom soxlawul sax dof bi la dof bee ñëw dof bi naa bee Laurent moo doon ñëw bi dof bee ñëw na waaj rek fay nañ la billahi jaajëf ñu ngi lay sant bu baax nag di sant bu baax yéen ay borom baax ngeen quoi waaw muuma Malle moo ñuy ñëwal temps yi nag foog ma jël avance pour mën ko jëndal machine Ziggy Malle moo ñuy ñëwal waaw foog ma jël avance pour mën ko jëndal machine ñaar ñee dañuy guddee te kii moo may toogal ci micro ma am staff bu bees de Omar mooy bandi gàlle bi Omar sonal nañu mooy bandi gàlle bi luñ fi teg mu jël ko temps yi dama am staff bu bees nag de ay zoo Paabu Njool Boga dama am staff bu bees tax gars yi buñ ma jëlee dinañ gis lu garaaw nan ñëw sant naa leen pa dañ lay sonal faka salu sa lamb yàqu. merci beaucoup Daraze ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaanee xale la waaye am na jom macha allah muy ndaw def benn combat benn victoire macha allah ñu ngi koy ñaan suñu borom bàyyi ko fi ndax xale la boo xamante ne wax dëgg yàlla kër gi muy takkee ngeem fi la lis di takkee ngeem kër gi muy takkee ngeem fi la Laurent Ndiaye di takkee ngeem mu nekk rakk ci ñoom ñu koy jàppale di ko jaajëfal baax di la kontaanee macha allah xale nga waaye ndaw nga jàppal rek incha allah dina baax lamb kenn moomu ko liggéeyee rek toog ci tànk yi Sam laa ci àndaloon moo ne ci caméra bi saa su nekk ayaa ngeen ciy àndal moo ne ci micro bi tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Diamaguène kon ñoom Liss Ndiago waaye kon ñoom Laurent Ndiago dalal rakkam seen doom seen rakk muy déranger ñu ngi koy jaajëfal di kontaan ci ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf